di heure bi nga xamné ni ñëw na ak bi nga xamné ni tay def nañu présentation bi ak bi nga xamné dugg nañu lolu mo lay wané la kenn ku nekk course dal tanku kanam la am way amul tanku gannaaw mu nekk lu mak bo lalé tay mool yépp dugg nañu bok suyu jog na Ablaye Doye dugg nañu gis na atu demba sek door nañ ko mourad luñu waye gis na beti major gis na ki nga xamantene mom moy Diof Yor ñëw na waye ki nga xamantene mom moy ndayanta gis na ak ci liñ bi waye iftar mo ngi jaar ci kaw accident iftar jaar na ci kaw iftar genn na waye ki nga xamantene Diof Yor la mom door nañ ko mu daal genn Diof Yor genn na waye ki nga xamantene moy iftar li dafa meloon ne luy dem waye xale bi togat na mom ak iftar ak ki nga xamantene mom moy baye bara ak atu de mbesek ñom ñep def nañ ben groupe waye leader ñew na deuxième position ñukay delo waye ñoy toll gola recruter kon xalé yi ak lañu jërëwante dimbal bo leer deug la pa ba lay Diof Yor mo genn espect ki dans leader mo nek deuxième position troisième position assistant quatrième position pa bala jenn ne and mo tok cinquième position Ablaye Ndoye Ablaye leader ñew na ci kanam leader ñew na ci kanam jëm bi moko war ñew na sif ko and ak mom waye baye bara jar na ci ligne bi waye bara jar na ci ligne bi buruglu waye leader bañ na baye bara nak tay Fallou Diop mom moko war waye leader Momar Diey mom moko war waye ndayanta ki nga war mom moy sudey ñoy toll Ronald Zahir leader genn na monté par mo Ablaye say xéet lu rawati bu nek mën nga ko gis ndayanta leader ñew na ci kanam mi nga galopé leader ñew na ci kanam ñew na ci fi nga xamné mo ci né senghor ñew ci R100 mi nga galopé gay jar nañ ci ligne bi ñew ci xom leader la ndoy leader la disi ben ma xade la waxo mo de wa ci fasi bay bara jeni mo genn wa bu leader mo ngi ñewat deuxième position day ande ante mo ne fo ñu tourni ci xom ñaar yoon ak leader waye bay bara ñu ci kanam and ak day anta waye tourni nañu door nañu leader nak amna tardement waye lolu soké bu mak moko waral parce que dafa dawul ci aras dafa dawul ligne ñu tourni ci xom waye leader ñu wat na troisième position deuxième position tardé na carrément fu mu tolli ki nga xamantene mom lañ dawal mom moy Diof Yor waye bara jenn waye ki nga xamantene mom moy jogé leader bi wacc na pass bi dafa gañu fasu gañu na da dal ci bante yi